بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ين بقي ñong leen di nuyu di leen ñaanal yàlla suba ak jàmm ci waxtaan yi nga xam ne moom lañ jagleel nooy def ba doon xaritu yàlla bii mooy juróom ñaareelu waxtaan bi ci jéego yi nga xam ne moom ngay topp pour doon xaritu yàlla ñu njëkk ci jàng xam-xam ñaareel ba mooy nag di tuub di dellu ci yàlla ñetteel ba nag ci lañ tàmbalee woon mooy nga bëgg yàlla mbëggil gu foor bëgg yàlla bëgg gu foor sëg mbëggeel ci yàlla lu mu gën a yokk rek yàlla gën laa bëgg boobu ci lañ nekkoon ci bind bii weesu ñu waxoon ne mbëggeel ci yàlla moom bokk na ci li ko gën a mën a wane ci ne yow yàlla day jaral na la bëgg nga yàlla mooy ngay financer sa alal ci yoonu yàlla nangoo financer nangoo dimbali jaami yàlla yi di ci wut mbëggeelug yàlla ñu waxoon ci bind bi weesu ne loolu moom ku ci wute xaritug yàlla lee nga gaaw koo am bu dee ne sellal nga borom bi tabaaraka wa taala moom ku ko wut foofu ci fop sa alal di ko joxe ci fépp fu mu bëgg ngir wut fa ak xaritoom ngir nga am ko ca moom lu yomb la ngir nga bégloo ko ca lu yomb la ngir mu gërëm la it lu yomb la kon bunt la bu jara bàyyi xel ci bunt boobu muy buntu financé ci yoonu yàlla ni ngay fobe sa alal directement rek jox ci soxla maanaam def ko fi yàlla bëgg direct na bokk ci yi nga xam ne moom ngay def mooy di def li ñuy tudde waqf mooy lan mooy jël alal ji bàyyi alal ji muy liggéey nga ne nag lépp lu ci génne ci nangam ci yàlla bëgg foofu la jëm loolu day tax alal ji day continuer liggéey du dagg mukk te yow la ca génne nekkatul ne ci yow la jëm yaa ko moom déedéet waaye am nga foo ko defal yàlla loolu nag mu gën a gaaw ci say tuyaa ba gën a bari te de sax doo sonn masalan yàlla may na la ba nga am masalan ab taxi bu la neexoon masalan nga jël taxi bi daal di koy jaay jël njëgga daal di koy sarxe mbaa nga yëg def ko fenn fu yàlla bëgg def ko ca école ba wala def ko ca jàkka ja loolu baax na waaye dañ ne la gënoon sax mooy bàyyil taxi bi muy daw nga ne léegi lu taxi bi génnee rek dama koy def masalan fa yàlla bëgg moo xam jàkka ja la moo xam ca jirim ya la moo xam foo ko bëgg a def bu ko defee mbir ma day continuer rek di dem fii taxi baa ngay daw rek lu mu génnee rek foofa lay verser loolu boo ko defoon da nga yëg ne masalan bu fekkoon ne taxi bi nga jaay jël njëgg a jox ci jàkka ji muy 3 millions 4 millions waaw boo bàyyee taxi bi daw lu mu verse nga def ci jàkka ja taxi bi bu dawee ñaari at ñett dana génnee lu ëpp njëgam te teewul mbir ma dafay continuer mën na faa nekk sax di continuer ba keroog ngay faatu bal mën nay continuer ba nga faatu lu yàgg bis bu set la war a dem di dem loolu moom la ñuy tuddee sadaqa jaariya mooy sarxe boo xam ne dafay des di continuer rek kon loolu lu jara bàyyi xel la ci ku jóg ne da ngaa bëgg jënd mbëggeelug yàlla ci financer sa alal mooy booy financer bu ne lépp loo xam ne mën ngaa fexe ba mu doon waqfu mooy loo xam ne da ngay bàyyi muy liggéey te lu ci génne di dem fa yàlla bëgg loola mooy li nga xam ne mooy gën a des mooy li nga xam ne mooy gën a des kon loolu dee ci bàyyi xel bu baax da ngaa bëgg a jël ay jirim di leen financer da nga bëgg a jël ay jàngkat xam-xam
di leen financer da nga bëgg jël engagement financier lu aju ci jàkka ji masalan ci courant bi wala ci la fay dem ña feebar nga bëgg a financer bu la neexee nga jël directement ci sa poche jox leen léeg-léeg sax da koy aajowoo waaye toujours del fexe bay xalaat nooy def ba jël somme bu am solo nga dugal ko ci mbir moo xam ne dafay génneewaat xaalis léegi nag nga ne la cay génne ñii ñoo ko moom lay génne fii ñii ñoo ko moom lay génne fii jirim yee ko moom lay génne fii nangam nga xam ne yow loola day continuer génnee xaalis masalan yàlla jox na la alal tabax nga kër ba mu baax nga di ko luyee léegi nag luyaas booba lu ca génne nga ne kër sàngam day lu génne ci luyaas ba jirim sàngama ko moom wala famille sàngama ko moom wala ca ña feebar la jëm wala ña ca kaso yi la jëm wala nangam noonu day moom day tax sa ni ngay doxe ci sa financement doo ci gaañu yow lool doo ci gaañu te nag njariñ la dana rëy rëyaay gu metti gu am solo te yaa ngi ci commerce mu rëy sa digganteeg sa boroom yaa ngi ci commerce sa digganteeg sa boroom danga bëgg xaritoog borom bi tabaraka wa taala danga bëgg yàlla bëgg la deel xool toujours yi yàlla gën a bëgg nga di ci financé yi yàlla gën a bëgg nga di ci financé waaye na nga xam ne yi yàlla gën a bëgg ku cay financé moom bokk na ca li ñuy tudde tafrijul kurba mooy fekk nit ku nekk ci jafe-jafe nga fexe ba génnee ko ci foofu bokk na ci li yàlla gën a bëgg moo tax xadiis bi nga xam ne dafa dajale mbir yi nga xam ne moo gënal yàlla gis nga dem ci njëkk a tudd mooy sururun tudxilu ala muslim mooy fexe ba ab jullit bég mooy jullit bu nekkoon ci njàqare nga fexe ba mu bég loolu yeneen yam ci tudd yépp boo ko dee xool ci kii boobu lay daw mooy nga fayal ko boram fajal ko aajoom ak yam fa tudd yépp dindil ko njàqareem yéegi yow mi nga xam ne bëgg nga yàlla bëgg ci yow del xool yooyu noonu moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne ahabbul a'mali ila allah sururun tudxiluhu ala muslim gisal yi muy bëgg a tudd danga ci bàyyi xel jëf yi gënal yàlla ci jëf yi mu ne mbégte mooy dugal ci ab jullit aw takshifu anhu kurba wala nga dindil ko njàqare aw tatrudu anhu ju'an wala nga fex nga dàqal ko xiif mooy fekk ku ñàkk ba amul lu lekk nga jox ko muy lekk aw taqdi anhu daynan wala nga fayal ko boram gis nga mu tekki ne wala an amshi maa aqin lii fi xaaja ahabu ilayya min an atakifa fi l masjid yaani masjidil madina shahran nee na ma ànd ak sama mbokkum jullit doxal ko aajoom moo ma gënal ma sax ci sama jàkka ji muy jàkkay madina ji weer xoolal mu sax ci jàkka ji weer boo xam ne dafay intikaaf nee na loolu dem ànd ak mbokkum jullitam ba fajal ko aajoom moo ko gënal moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam loolu mu ëpp tuyaaba kon xoolal yi mu wax fii nga di ca jëm fekkal ki nga xam ne dafa nekk ci njàqare nga fexe ba dindi njàqare li fekkal ki nga xam ne dafa feebar nga fexe ba dindi feebar ba fekkal ki nga xam ne dafa réer xamul nga fexe ba xamal ko yombalal ko yi ñuy def ba mu xam tey kuy wut yàlla ci loolu pour nga am ko ci lu yomb la xoolal tey bokkaale ni mu tase bidaa yi ni mu tase mooy yàlla yi ni mu tase lan moo ko waral parce que nit ñi xamatuñ ko yàlla xamatuñ luy lislaam xamatuñ li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon jàngale bu ko defee dañuy réer ay seytaane ñëw di leen fëkk di leen dugal ci bokkaale
di leen dugal ci bidaa di leen dugal ci mooy yàlla yow ma nga xam ne nag yaa financé sa alal ba loolee muy la yàlla bëgg ak la yonent bi bëgg xam-xam boobu mën a tas kooku fajal nga nit ñi aajo bañ gën a soxla tey muy aajo yi mucc ci sawara dugg àjjana kon lépp loo def ba loolu mën a taxaw moo xam ci moyen boo ko mën a defee kooku yaa ngi dindi njàqare waaye yaa ngi taxawee ci la borom bi gën a bëgg tey kon yow mi jóg ni da ngay financer toujours del bàyyi xel it côté boobu mooy financer loo xam ne day tax xam-xam mën a tasaaroo loolu it bokk na ci mbir yi nga xam ne day tax yàlla bëgg la day tax yàlla bëgg la léegi nañ xool fii li tax objectif bi yor ko am solo sax waxuma la mbëggeelug yàlla gi ngay am waaye mbëggeelug nit ñi da nga ko ci amaale parce que nit ñi yàlla da leen a bindee ñuy bëgg koy rafetal jëme ci ñoom te ki mel nii toujours koy rafetal la jëme ci nit ñi donte nag mbëggeelug nit ñi taxu koo jóg moom parce que amu ci soxla moom la mu am soxla mooy mbëggeelug yàlla lay jënd xaritoog yàlla lay jënd waaye yàlla moom lam la daal di njëkk a digal boo bëggee xaritoog moom mooy dee rafetal ci nit ñi nga gis kii kuy rafetal lay doon jëme ci nit ñi waa ndax ku mel nii dana jóg moom di lor nit ñi di leen sàcc di nangu seeni alal di leen wor di wuruj déedéet kon nit ñi tey bu doon ne objectif yu mel nii la ñuy yor kon société bi day daal di neex benn jafe-jafe duut fi am ñu ne fal nañ nit ci place sàggam teguñ ci dara mu daal di këpp keesu réew mi dem yoonam sàcc ba tëdd ba nit ñi nelaw mu jóg di tëb miir yi di sàcc alal nit ñi bandi bay kar nit ñi fële di agressé nit ñi médecin ba nga xam ne moo war a faj nit ki au lieu que mu yërëm nit kii tëdd moom muy xool nu muy def ba lekk alalam di ko bindal ay ordonnance yoo xam ne aajo woowu ko wala mu koy nax di ko du ko faj ñi mu ko war a faje ngir rek mën a am alalam loolu lépp lu ko waral mooy ñooña seenu mbëggeel ci yàlla daa des moo tax duñ rafetal jëme ci nit ñi la cay topp mooy ñaawal jëme ci nit ñi tey société bi daanaka kenn mënut a jëflante kenn ndax koo jëflanteel mu nax la koo jëflanteel mu wor la nit ñi alal ji dañuy mel ne buñ koy xool dañuy tiit ku ne rek nooy def ba jël sa alali moroom rek moom ngay def ka nga xam ne nag moom xaritoog yàlla lay wut moom li nga yor day xool nu mu la ciy doolile ka ko amul mu jéem koo fexe ba jox ko moom lim am moom lay jël di ko bokk ak nit ñi maanaam dafay nekk nit koo xam ne du tooñ te day rafetal du yàq te day defar waaw ñooñu ndax buñ baree ci société ndax société booba du neex aha kay day neex ndax société booba ay nit danañ fa sonn déedéet parce que foo sonne rek am na ku taxaw sa wet ku la war a jàppale koo xam ne moom ci loolu lay jëndee mbëggeelug yàlla kon mbokk yi objectif yi nekkul loo xam ne buñ ko amee suñu digganteeg suñ boroom rek lay doon de waaye société bi yépp moo ci daal di jariñu ndax suñu xalaat yi dafay daal di soppeeku waaye suñu jëflante yi dafay daal di soppeeku tey ma ñëw ne la tabaxal ma sama kër wala ma yor sama oto mu yàqu ma jox la nga ne la defaral ma ko wala sama liggéey laa la jox nga war ma koo taxawal fekk yow mii ma ko jox xaritoog yàlla ngay wut ndax da nga ko njublan ndax danaa la jéem a njuuj njaag pour mën a jël sa alal jooju pour man laa defaral loo xam ne nii rek nii cappal fii rek ngir mën a man jël li nga may fay dem sama yoon déedéet kii wut xaritoog yàlla kooka lépp lu muy liggéey
da koy jéem a sellal ngir am ca xaritoog yàlla bu ko defee kon résultat bi mooy lan mooy yow it dana doon sa xarit yow mi koy liggéeyloo ndax dana la defal la nang ko bëggee te du la war mukk du lekk sa alal mukk du njublang mukk kon ma ne lii objectif la yoo xam ne yu jara fexe ñu ba société bi ñu bari yaru ci loolu buñ ko amoon rek société bi day daal di soppeeku jafe-jafe yu metti yi nit ñi dund day daal di jeex yal na yàlla baril xaritu yàlla yi ci suñu société bi yal nañu yàlla boole ñun ñëpp ci ay xaritam subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk